ndeysaan Boy Khoule ngi noonu borom jàmm gën jak saaw xale baa ngi noonu champion la na ko lamb bàyyi xel open presse lamb xorom la ci Boy ñaaw ngeen de ah attention mi ngi noonu Boy Khoule ngi noonu ndeysaan mbokki Jàmmaarloo TV fii ci Diamaguène la open presse Boy Khoule la ilaha illallah xale baa ngi noonu une deux gauche droite esquisse attention ndeysaan mbokki Jàmmaarloo TV mi ngi noonu Boy Khoule bés la war a bëreel samedi arène nationale bés bu Géejawaay ndeysaan doomu Diamaguène la ndeysaan waaw waaw Khoule ngi noonu ndeysaan tous maa nga noonu mbokki Jàmmaarloo TV xale bi mbër la ndeysaan samedi loolu bëre ci arène nationale Boy Khoule 2 digganteem ak Mbeuss bu Géejawaay ndeysaan sama xel dem na ci Eumeu Sène sama xel dem na ci Yaxya Joob Yékini
ndeysaan Boy Khoule ngi noonu tous bi am na solo ànd naa ki mbokkam ndeysaan ndeysaan xale baa ngi noonu Boy Khoule champion la ndeysaan nee na ko yaay borom Tivaouane est-ce que mu ngi asalaamaaleykum aduna asalaamaaleykum waa jàmm gën asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay mbokk yi tey ñu ngi fii ci diwaanu jàmm gën seet fi benn champion boo xam ne kenn dootu ko présenté ci làmb mbokk yi champion boobu moom lañ bëgg a wax moom mooy Boy Khoule war a am sortie bu mu def samedi le 21 incha allah décembre fii si arène nationale diggante ak Mbës sëñ Modou Niang mu Niang production suñu papa jooju yàlla na ko yàlla yërëm yàlla xare ko àjjana doomam jooju Ndiaga Niang moo jël liggéey bi di ko weggali incha allah le 21 samedi booy bii di Boy Khoule champion bi war si daje ki nga xamante ni mooy Mbës comme ni ma leen ko waxee woon mbokk yi tey mu woote woon fii ci koñam umpule wu leen ne fan yee ñu génn amoon na benn point de presse bu mu defoon ci dëkkam bi nga xamante ni mooy cosaanam ndax foofu mooy cosaan bi mu am lu mu leen may fii nga xamante ni fii lay yeewoo muy jàmm gën moom it mu am lu mu leen may mu séddoo mbir mi tey mu woo ñu fii def open press ñu ñëw fekk si ko fi bëgg dee taataan ko suñu micro taataan ay kàddoom xool Boy Khoule fan la toll fi mu toll nii nag ndax yaa ngi waaj weesu nañ ko ndax ginnaaw suba la làmb ji ku parewul dootoo pare mais liñ fekk fii tey Boy Khoule li mu dégagé énergie bi mu dégagé ay mbokam ëmb ko xam naa ne bëgg na làmb ji mbokk yi balaa ñuy dugg ci liggéey bi dañuy bàyyi mbër mu nuyoo saafonteeg ay am na jàmm ñu soog a dugg ci question yi mbër maa ngi lay nuyu di la siyaar di la jox sa wàccuwaay. maa ngi lay fay ginnaaw ma sant yàlla julli si yonent bi sant sama ñaari waajur di sant Baye Sidi Mbacke alxuraan bu baax di santaat Baye Sidi Mbacke alxuraan bu baax di santaat Baye Sidi Mbacke alxuraan bu baax di sant sama bàjjan di sant Baye Diop dañu sonn si man di nuyu mbooloo mi teew fii yëpp amu seen fay maa ngi leen sant di leen gërëm di nuyu waa jàmm gën teg saa yëpp bolok 16 bi yëpp maa ngi leen nuyu amu seen fay di nuyu waa Tivaouane rawatina waa kër Ndioba waa kër Malamine waa Parba waa kër Bakar waa kër Baba waa dañu sonn si man di nuyu waa Tendam si yëpp moo limee rek damay juum di nuyu ñëpp di nuyu Mbaye Sita Diarra maa ngi koy nuyu dañu sonn si man di nuyu suñu waa écurie di nuyu sama coach Super Youssou maa ngi koy nuyu bu baax di ko sant di ko gërëm di nuyu waa mbëri jàmm nga ni teew fii yëpp maa ngi leen nuyu di ñaanal ñëpp jàmm waaw di nuyu mbooloom yëpp waaw cawarte gi ba gis mbër lan la waaw lépp lu liggéey rek waaw instant yi moom pare nan quoi billaay wallaay pare nan bu baax a baax mais Mbës nee na lu tooy waar la lay andil non Mbës moom jaaxalu ma lu tax nga ni jaaxalu ma de arba si la moo ko bàyyi luy loolu billaay dama ko gëm quoi loolu dama ko gëm arba si la moo ko bàyyi mais moo la jiitu ci làmb est-ce que xam nga loolu waaw loolu xam naa ko moo ma jiitu si làmb waaw mais bu lee mooy combat ëppale wu la ay combat non non lu tax nga wax loolu moom 2 combats la dama def naa 3 combats waaw loolu nga wax yow loolu nga gis loolu laa gis yow loo andi looy andi incha allah non li may andi moom bu jour ba moom ngeen koy gis quoi baar bi sifflé la fay xew maa koy def si kàttanu yàlla
moom du def dara. du def dara la fay xew maa koy def. lu tax nga wax loolu Boy Khoule. ngay entraîné muy entraîné ngay xale muy xale. du def dara moom du def dara. bar bu siflee maay bëre maay xeex maay daan si kàttanu yàlla. yaay bëre yaay xeex yaay. maay daan. li ma wax kay leer na. mais mobilisation bi ma gis xale yi ñëw wuy si la lan la sa diggante yaa xale yi. non xale yi nag ñoom saa yi ñoom desalul ma dara man maa leen desel. ñoom ñëpp booy ndaw yi ku si ne booy toll nii luy na seen oto ba pare. wóor na Serigne Touba luy na seen oto ba pare. bolog yi fu mu toll. non bolog yi jeex na. nga ni. bolog yi jeex na. waaw bolog moom tang see aay. non bolog yi jeex na. billaay bolog yi jeex na. wóor na yàlla bolog yi jeex na. waaw Ndiaga boo amee question. bolog yi jeex na. bolog yi jeex na tàkk. fi mu toll nii man dama gis yaa ngi am combat ak mbës mais maa ngi for ci yooyu béy ay promoteur ñu ngi lay toppaat pour yeneen combat après sa combat bi. waaw loolu saa yi moom combat bi rek mu ko rayee mu dee rek promoteur yooyu mën nañoo ñëw. mën nañoo ñëw. waaw mën nañoo ñëw. mën nañoo ñëw nooy wax waa école de lutte Mohamed Ali. waaw école bi moom di leen wax rek ñun ñëpp ay xale lan ñun ñëpp ñoo fa nekk ñun ñëpp ay morom lan. yéenante jàmm ku am combat sa morom da lay taxawu dooleel la mel na moom mooy bëre. di ñaanal ñëpp jàmm ñi si am combat ñëpp yàlla na yàlla may ndam ñi si amul combat. ñi si amul combat yàlla na am combat ñi si am combat ñëpp yàlla na yàlla may ndam. waaw école moom mënu seen fay. ñun ñëpp ay xale lan ñoo bokk lu ñu bëgg. dëgg la billaay wallaay ku si am combat sa morom day mel ne moom mooy bëre. dëgg la da lay taxawu dooleel la ba jour combat ba keroog yàlla may ndam ku si daanu sax day gis gars yi di jooy di def loo xamante ne mooy loolu. dëgg la wóor na yàlla ñun ñëpp dañoo yéenante jàmm. wóor na alxuraan karim. dëgg la waaw di ñaanal ñëpp jàmm. billaay. adversaire bi muy bëre su ma jubul école de lutte Balla Gaye la nekk. waaw ñoom li ñuy faral di wax mooy waa Géejawaay xam waa jàmm gën xam nañ li bu baax yamu ci noonu fi mu nekk nii diggante si ak Balla Gaye gaa yaa ngi ci di wax. am na mbër yu nekk Géejawaay doon bëri ko waa jàmm gën mais bu ñu xoolee carte bi lu ci ëpp waa Géejawaay dañuy jàpp waa jàmm gën ñu mën daan leen te nee na foofu ay madame jaar say mag fa la bëgg a jaar ak yow. non bii moom du yooyu. bii du yooyu de man Géejawaay dugg naa ko dama fay duggaat nii. waaw parce que tey bu gunaas nga fa jógee. waaw du fa duggaat dama fa duggee dama fay duggaat. boo fa paree nii da nga fay duggaat dama fay duggaat. lu waral loolu. non c'est laa fa teg. Boy Khoule defal ndànk. ma fa génnee dafay duggaat. defal ndànk. nga ni. dégg nga ma la. ci nu jaamagën bi yaa ngi dégg Géejawaay lañ koy ñu liggéey barki yàlla ñun wurusu gone bu nekk suñun du waxambaane moo xëy ma ci suñun mais loolu la wax naa la wax de wurusu gone bu nekk suñun du waxambaane moo xëy ma ci waaw man la jaaw maa la xam borom del yi maa ngi ñëw su ma ko jàppee du doy maa la xam dégg naa message am nag waaw dégg naa message am nee na ma bu ma jàppee du ma doy waxo jaaw bu ko jàppee Boy Khoule moom instant moo xewle kii day xaar kii day dem jëli ndam la si kattan suñu bopp ñun jàmm gën lañ dëkk ñun lenn kese la ñuy regretté waaw am ku defar suñuy yaay waaye ñun nii la ñu mel ñun bu ñu xewlee ñëppay teew yéenante jàmm ñun kenn bu amee defee sax day mel ni dëj am waaye Géejawaay ci nu ñuluk lañ fa am te paate day dem yàq ñoo indi ñu reer bu neex waaw rasu bi nga xamante ni waa jàmm gën fan yi gis nañ ko ci ñoom seen mag Siteu moo ko njëkk saa yi amee combat day génn ba saaku yi ba dem ba ginnaaw arbitre ba génn arène nationale ñëwaat biir jàmm gën ñëwaat Ndiaga loolu ñeme ma ko woon a wax wuyul foofu waa jàmm gën xaaral kii pas bu jonga la ñoo ko doon a bondaal ñi mbëri duñ rasukat de billaay wallaay ñoo ko wax de non ñun waxuñu dara dañuy jottali rek rasu dañuy duma dañuy daan karnu yàlla dañuy duma dañuy daan dañuy xeex dañuy bëre te dañuy duma dañuy daan waaw man jongo la neexutoo dal bandaas fas bu jongo la neexutoo dal bandaas mais mbase yaa ngi may xool man la étudiant Boy Khoule bi di étudiant jaaw di étudiant bépp bëru jaam gën benn conseil la lay jox nga ñëw yàgg si sa peut-être ak discipline parce que Serigne Modou Niang du tëgg Mourlan production du tëgg lam ba toll fii génn àdduna doomam ñëw di continuer yoon bi yow mbës nga ne koy yàqal ñëwoon si dal ñu bëre ak yow si dal daan la si dal ñun waa jaam gën da nga xamee rasu Géejawaay la fekk mbër mi tax lu génn rasu Géejawaay la dëkk ma ne mbës ma tontu ko mbër mi tax nu génn rasu Géejawaay la dëkk mooy kan seen maam la dëgër waaw non loolu daf si kon waaw wuy ma loolu am na solo mais yow looy wax sa diggante ak ki nga xamante ne mooy Ndiaga Niang continuer li nga xamante ne mooy liggéeyu papa bi Ndiaga Niang di ko ñaanal rek moom li muy def nii di jël xale yi di leen tëgg loolu lu baax la di ko ñaanal rek yàlla yokk xewal gi bam li muy def nii mu tëgg mu sa kaw a kaw bëgg na sax mu tëgg ñu gën a combat dëgg la yàlla mën na ko te gëm nañ loolu day am yàlla mën na ko waaw looy wax xale yi sa supporter waaw xale di leen wax di la ñaanal jàmm jour waa ñoom ñëpp nañ ñëw regroupement añ ba suur sanse ba jekk
ñu dem stade ma jàpp gan du ma ko daan ko bañ am añ man lépp la am di nga añ di nga naan boisson ndékk am na ndékk am na lépp ku si xëy boo sël moo rek ñëwal léegi dama lay bàyyi nga woote waaw di woote rek Père Guida maa ngi koy sant jàpp na si combat bi sama Kumba maa ngi koy woo si combat bi sama Badiane maa ngi koy woo si combat Badiane Fatou Khoule maa ngi koy woo si combat bi Allah maa ngi koy woo si combat bi di woo waa Kër Ndioba gi yëpp si combat bi di jàpp si combat bi waa Tenam si waa Diamaguène gi yëpp maa ngi leen woo ñu jàpp si combat bi ay bu mag bi maa ngi leen woo ñu jàpp si combat bi di woo waa Mewane sama dëkku yaay maa ngi leen woo ñu ñëw jàpp si combat bi waaw ñu jàpp si combat bi waxi naan gi yëpp bàyyiwuma kenn ñu ñëw jàpp si combat bi di sant sama gars yi Mbay maa nga sant bu baax day sonn si man Jaata day sonn si man sama mag li yu coor moom itam noonu day sonn si man di sant Aziz Ndoye ñoom dañu sonn si man Gumu Ndiaye maa ngi koy sant Mbay Diop fii ba lañ jógee ba Tivaouane déplacé wu ñëw maa leen sant bu baax amu seen fay kii Pam Ndaw maa ngi koy sant Gilan Coor maa leen sant bu baax di sant waa Kër Ndioba gépp amu seen fay di leen woo ci combat bi nan ñëw waaw arbitre sifflé ma duma gan gi jàpp ko duma ko daan ko Demb maa ngi koy sant démb maa ngi ñoo répété ndoo maa ngi sant tëggkat bi maa ngi koy sant bu baax di sant ñëpp daal di fi teew ñëpp maa ngi leen sant amu seen fay billaahi wallaahi dañ koy jëli de amul leneen moom dama koy jëli kontaan si yow bég si yow du ñaanal ci non